to simlay maa ngi doore
Tapha Mbeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ziar waa parcelle bi ma dëkk yëpp surtout sama waa koñ waa Indefin bàyyiwuma kenn ay seen dental bi di nuyu waa parcelle waa Thiaroy xam nga di nuyu sama mbokku Saloum yëpp bàyyiwuma kenn di taalal ñëpp loxo waaw di béggee waat yéen ñi nga xam ne yéen journaliste yi ma fekk tey. actuellement nii tey ñu fekk la fii parcelle nga génn koñ maanaam waa parcelle yëpp génn taxawu la nga jëm ci combat mu des ay fan yu néew actuellement Tapha Mbeur lan lay yëg nii. waaw instant bii nii forme lay yëg ak entraînement bu doy sant yàlla xam nga di ànd ak waa parcelle comme ni ngeen fi gisee gars yi rek ñëpp gunge ñu dooleel ñu di ñu ñaax quoi lii da lay wan ni sas la di ñu wan ne li ñuy xaar ñun dañ ci war a wane lu leer nañ incha allahu rabbi. ngay bëreeg Mame Balla nekk mbër bu nga xam ne moo la mag si lamb liñ mën a xam dem na bañ ko fi wooyee borom top 5 ndax mën a bëree est-ce que yow loolu yëpp yaa ngi si bàyyi xel pour bés ba. waaw loolu yëpp maa ngi ciy bàyyi xel parce que champion la te man bëgg a doon champion moo tax ma jël champion. bëgg a doon champion moo tax ma jël ko te am naa yaakaar ni dama ko mën a daan moo tax ma jël ko te liggéey naa lu ko war a daan damay sant yàlla rek di ñaan yàlla yóbbuñu si may ñu tal ak fekkee ak wér yàlla may ñu ndam incha allahu. keroog am na ay wax yu ngeen waxante fële ba mu jàpp ne yow da nga koy dépassé ci yenn kaddu yi ba tax am nu kaddu yu la sànni loolu lan la manque de respect la wala pour lan la. non moom moo ma manqué de respect parce que mi ngi taxaw adduna yëpp di ko seetaan mu gars yi ne ko booy bi mi ngi ñaqoo mu naan fara yi la xaw ma lan la. lan mooy fara tuumaal xaw ma mais loolu du respect parce que moom moo ma jiitu ci làmb man maa ko waroon def lu mel noonu ñu redressé ma mais moom mooy mag moom moo waroon joxe le bon exemple man du ma ko mës a dépassé cër laa koy jox mais en tout cas du ma ko may dara bu ko leeree muy jàmmam du ma ko may dara lu làmb ji laaj incha allahu rabi dama koy joxe ba mu mat sëkk. en tout cas xaw ma mais en tout cas plat du jour laa koy tegal lu ma woo incha allahu rabi fekk fi lu fi sax sàpp. plat du jour bëre wala plat du jour dóor mu daanu wala lan. maanaam li ngay dégg yaay choisir moom mooy choisir man xale laa du ma ñëw naan lii laay def moom mooy mag di négocier man négocier wu ma de damaa liggéey ñëw pour appliquer incha allahu rabi. dama daan gis sa ay mag boo def amoon presque ñu teew fi ay Modou Lo Papa Sow tey gisuñu Modou Lo gisuñu Papa Sow lu xew. waa jàpp la rek jàpp parce que ñoom ñëpp amoon nañu yéenay teew mais ay Franc ñoom ñu ngi fi woon ak yeneen gars yi ba Garga 2 ñoom gars yi champion yëpp a ngi fi mais ñoom Modou ak ñoom Papa Sow fi ñu toll seen niveau seen yitte dafa bari moo tax ñoom teewuñu tey mais amaat na li ñuy dund ak man ci suuf moo gën a fort ñu ngi sant bu baax Modou Lo ak Papa Sow samay mag lañ man seen boulangerie laa génnee man seen mburu laa man mburu ñoom Modou Lo Papa Sow laa seen boulangerie laa génnee. ñu gis ni Mame Balla ngay bëre incha allah le 23 tey combat boobu fan la mën a yóbbu yow Tapha Mbeur. waaw xam naa ko bu baax moo tax waa parcelle di ma gunge di ma dooleel lamb jooju bokk na si lamb yu am solo sama carrière moo tax fonk naa ko trop maa ngi ciy liggéey bu baax a baax di si ànd ak samay xarit gis nga leen nii ñoo ma wër dooleel ma depuis bi combat bi taxawee ba léegi bàyyiwuñu ma fenn saal sax ñooy ànd ak man fépp fu may dem ñu ànd ak man ay muwal bi ñoom Mandiaye bàyyiwuma kenn Tafa Faye bàyyiwuma kenn ñoom imam Kader Berkalas Ahmed Leyti bàyyiwuma kenn ñëpp a ma dooleel kosu laay sama kosu grand aada sama kosu grand aada dama koy sant di ko ñaanal grand bu sonn si boy yi la day bàyyi lépp waa Caaroy bàyyiwuma kenn daal sama doomu nday daam seen ñoom belende bàyyiwuma kenn mbër yëpp ñoom ram si mais Tapha ñu gis ni Mame Balla instant yi poids lourd la ñu gis sa poids instant dafa da nga entraîné ba jeex mais loolu est-ce que dafa doon difficulté si yow non non parce que Modou Lo dina koy wax masse ak force du benn man entraîné naa lu dal suma xel liggéey naa lu xam ne man mii mën naa daan ku dul Mame Balla ndam yàlla moo ko yor maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ma ndam mais liggéey bu dee liggéey rek def naa ko bu soobee yàlla. da nga koy jëli wala. léegoo ma xanaa lu lamb ji la incha allah dinaa ko def du ma ko ne nag lii laa lay def du ma dem guerre naan armée yi lii la mais dinaa pare naa ci lépp incha allah. mais dafa est-ce que sóoraale woo sa jege ñaale mag biñ lay wax ci Mame Balla ndax yaa ngi bàyyi xel ni mag la mu xale duñ foowee. non man doo ma mag yaa ngi ca jàkka ja wala ci jumaa di jiite moom mbër la entraîné xale bu ndaw la du mag de mag yaa ngi ca jàkka ja man damay entraîné jàpp ne roi des arènes laay bëre parce que lamb laay def mooy sama liggéey ay mag ñi ñee koy wax mais man gëwuma loolu sama bopp laa gëm ak li ma liggéey billaahi incha allah. waaye ñu gis ko nga wax ak moom na ko xaw ma sama ban grand da la wax Tapha Mbeur moytu ko kooku sa ban grand la wala ndax da nga am jege ñaale yu taxu Mame Balla pour wax la. Thomas Polika moom dama kaa xam bu baax xam jarbaatam Ameth Ndiaye xam sërëm Rokhaya Cissé yaayam Seynabou Touré Mame Balla ma koo xam maanaam sama grand Thomas Polika ñoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee maanaam ndam yàlla ko yor yàlla ma yàlla may ndam. mais yow moom saa bu taxawee naan Tapha Touré nee naa ko dee si boole Touré man ni Mori. xanaa mystiquement bi ko fi xam na la. mystiquement da nga mel ni koo xam ne ni da nga pare ci côté boobu. parce que yaa ngi lim ay way juróom ak ay sœur ak léppam. non parce que dafa taxaw ci signature yeeg fu ñu ko interviewé mu naan Tapha Touré man tey dama ko gën a dee
ne ko sa sœur Rokhaya Cissé yow Mame Balla Cissé la tudd jarbaatam sax xam naa ko Amène Ndiaye yaayam Seynabou Touré kon na bàyyi Tafa Touré bi fii koo xam na lu ëpp ci yow te noppi yee